di am mbégte lool nag di fas yéene ànd bokk ci jotaay bii nga xam ne benn la ci ay jotaayu télévision Lamp Fall ñu dippee ko Abdullahi wa xadima rasulihi di jaamub yàlla bay liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax dañuy njëkk ci dëkkam bi nga xam ni mooy Guédé. ñu waxoon ni kon dëkkub Guédé day dëkk boo xamante ne nii njëndeel xam-xam lu rëy rëy la loo xamante ni mi ngi ci Touba. muy dëkk boo xamante nag Serigne Mbacke mi ngi ko fondé 1917 jàpp CS 17 wute nañ ci waaye tudd nañ 1916 tudd 1917 ci loolu muy ndigal loo xamante ne nii Cheikhul Khadim radiallahu anhu bi nga xamante ne nii mooy sayxu tariqa moo ko joxoon ndigal te itam ku ne xam na ni Serigne Mbacke doomi ndijaayam la waaye tamit doomi bàjjanam la. kon Serigne Mbacke Bousso bu fekkonte ne tey dañoo bëgg a wax aw askanam xaj na. am na ñoo xam ne ci askan wu baax la bokk. ndax boo seetee mooy askanu Mbàkke ak Mbusoobe daanaka génn ko. ndax noonu ko sëñ bi daanu ni ko sëñ Salif ju ñëwee nga xam ne bu ko sëñ Tuubaa di bind sax léeg-léeg gën a naan ko yam na xaali wa amati yi sama doomu nijaay ak sama doomu bàjjan ndax daa mel ne maanaam dafa ñaar yëpp dafa baamuwaat. ndax xam nga waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Balla Mbàkke al-Kubra te moom moo sant sëriñ ñu bokk benn waajur. sëñ Mbusoobe it xam nga ne mook Soxna Jaara ñoo bokk lépp. kon wet gee ku ci nekk rek lam doon fee rek la doonaat fee. sant bu baax rek kenn ku ne nee na yëg na cër bi nga ko jox te jëmmi Sëriñ Mbàkke Bousso rek tax nga jox ko noonu itam lay sant njabootu boppam gi muy njabootu Mbusoobe gi nga xam ne ñoom la seqal Sëriñ Mbàkke Bousso seqal ñoom Sëriñ Saa Bousso ñoom it ñu jox ko cër bu mat sëkk boo xam ne Sëriñ Mbàkke Bousso rek tax ñu jox ko